asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. diine islam fi Sénégal léeg-léeg sa xel dal léeg-léeg itam nga tiit lool ndax yenn xeetu waxin ak defin jamono ji ñu nekk nag plateau yi chroniqueurs yi journalistes yi kenn mun ne tey wax ci diine moom kon na daana alhamdulilah ndax kon ci njàng mu leer nañ ak ci dëgg lañ koy teg waaye déedéet ci xel képp li ñuy tudd méngale dafa mel ne li ñu jot a jàng ci tubaab liir ko ci téere ay penseur ak yooyu dañ cee bëgg a àtte l'islam te islam du xelum doomu aadama charia itam du xelu doomu aadama xel mu rëy la xajul bi doolu yéen li ngeen di rationaliser maanaam lenn ne ngeen bëgg cee teg loxo doo koo gëm tàmbalee jël lu diine wax lu nekk rek ngeen seet yéen seen xel ak li ngeen jàng nga xam ne tey tubaab moom noonu lay doxalee moom tubaab day bëgg lu mu gëm lu nekk da ci teg loxoom léegi nag am ñoo xam ne ci yéen bi nit ñi day jug di jàng ji fiq di jàng ji tawxid aqida yéen a ngi jàng leneen xam nga xam-xam yëpp a baax man li ma gëm mooy xam-xam day dëgëral xam-xam waaye xam-xam du dàq xam-xam taxaw ci xam-xam ngir dàq xam-xam loola du xam-xam lii xam-xam mooy taxaw ci xam-xam ngir saxal xam-xam yéen nag ñu ci bari ci yéen dañuy tàmbulee laaj ay laaj yoo xam ni day jaxase bopp jullit ñi waaye ba tey jullit ñi muy jaxase seen bopp mooy ñi nga xam ne jiimu ñoo xam dëgg-dëgg lan mooy diine dafa am loo xam ni yow jullit bi laaju la ci explication da ngay exécuter rek te loolu bokk na ci mooy bu nee la weeru koor la ñuy woor bu fi nekk naan lu tax yàlla def ko weeru gàmm lu tax ñu koy def ma weeru koor moo nañ ko def mu xaram rek ñu boole ko tamxarit gi mu jeex bu nee julli juróomi wax nga ne non julli moom moo nañ ko def ci guddi gi ndax ci lay ëpp jot bu nee lii la ñuy tari ci julli nga ne non julli moom saa yi mënoon nañoo def wala asri rek mu jeex maanaam lu ñu wax rek nga ni mënoon nañ koo def lii sunu borom nag laa yusalu amma yafalu li muy def kenn du ko laaj amu ci kenn ci ñun kum dee leen teel di la rendre compte naan la defal lii ngir lii wala defal lii ngir lii kon yéen jullit ñi ngeen xam loolu am ngeen ngàntu opposé yenn yi wala di ko jiixi jaaxa mooy da ngeen koy war a gëm su leen wóoree ni ci alquran la wala lu yonent bi jàngale nga xam ne nii la ko yonent bi jàngale amoo droit yow di ca tabal xalaat wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyara ab jullit féexul bu góor beeg bu jigéen bee ci yam mooy yàlla def mbir mu taxaw di ci opposé kenn moom naa ko tudd ngir mu teggi tànkam professeur Arona day mel ne day jaay xel mu rëy képp ci diine Arona foo jàngee diine ak noo ko jàngee ba tax ngay indi yoo xam ne yu suufee la ci wàllu xalaat bokk na ca li ma mujjee dégg mu ni nee nañu julli moo gën a yu suufee la ci wàllu xalaat bokk na ca li ma mujjee dégg mu ni nee nañu julli moo gën a màgg koor te nee na loolu jullee gën a màgg koor loolu foo ko teg fan nga teg ni jullee gën a màgg koor bu dee da ngeen di dégg salawaatu wa salaamu alayhi di wax ne asalaatu a'zamul ibadi wala nangam léeg-léeg yooyu wax ko ci julli doom yu bare lay wax yonte bi léeg-léeg mu ne xayrukum léeg-léeg sax ma wax ko jàngalekat alquran ni leen xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu du ceeg ne genn xayrukum googu rek la yonte bi wax de xayrukum li ahlihi xayrukum man ahsana nangam man ahsana xuluqan xayrukum nangam xayrukum yi du jeex bu xayrukum yi jeexee xiyaarukum yi doog a ñëw yonent bi day waxee noonu kon bu waxee ni julli moo gën a màgg ci jaamu yàlla yi aw déggin la waaye julli daraja jim am ci lislaam la koor am ay ponk lañu ponk ni ñu tuddee ponk mooy nit ki amu ci pexe comme naan naa bàyyi bii def bee di am suwaa naan comme jullee gën a màgg daal te nee nañ buñ ko xasee ba xool ëllëg su baaxee lépp baax na maanaam doo ko déggee noonu de loolu nag moo tax ma xam ni réeralaate gi bari na léegi nag moom ci biir loolu nee na lu waral julli gën a màgg ba noppi bu jigéen amee ngànt
ñu baal ko bori julli yi ba noppi di ko fay ko koor yi loolu yërmande yàlla rek la te julli day lu fréquent mbooleem ponki lislaam yi julli rek moo ci ñëw bis bu ne shahada yi boo ko waxee benn yoon acceptel nañ la sa lislaam nangul nañ la ko julli moom da nga koy saxal bis bu nekk juróomi julli kooku kon bari na bari waay boo xam ni jigéen su amee ngant bañ a julli ñu wëlbatiku ñoo xam si dañ dem ci fukki fan am na ñuy dem sax ba fukki fan ak juróom yoo xam ne du mën a julli suñ ko defee toggee muy fay julli ga loolu dana metti yërmande rek la ko suñu borom defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottalee ko noonu koor nag ponk la waaye at ba at lay ñëw kon su ci nit ki dogee ay fan war koo fay ndax weer la nit ki woor doog a matal ay yaaman maaduda weer lay doon kon su ci nit ki dogee dana ko fay te loolu du caagi ne explication boobu sax dafa war a doy kenn wala déet waaye même bu doon tey amoo ci benn explication yow da nga koy gëmee noonu ndax loolu la ñuy tuddee gëm alladina yuminuuna bil ghaybi nekkul ni lu ñu gëm boo ne yàlla am na ñun la faaw nga won ma ko comme ni tubaab yi def ak penseurs yi njëkk yi déedéet yooyu dellu si nañ ci nii Sénégal seet naa keneen koo xam si itam daa mel ne moom ITV la defee jotaayam moom tam di wax ni jàkk yi ñuy tabax néegu yàlla yi nañ ko bàyyi te di ko tabaxee hôpital parce que day gis ku tabax jumaa ju rëy te dëkk ba amul hôpital xam nga loolu bu dee ci xel day mel ne jub na fekk li muy wax ko dëng ñun néewuñu fi ngir saa bu nu war a tabaxee jàkka wala war a tabax jumaa ngir dëkk bi diine man fee sax nit ñi mën di julli waxtu juróom yi nga ne leen léegi nañ ko tabaxee hôpital mel ne état newu fi te état ñun ñëpp ñu ngi cotiser ci lu tax muy tabax ay hôpital te hôpital ku ko tabax ba noppi itam état fay mën a yóbbu kuy faj kenn mën sañte ibbi cabinet lu dul ni état da laa jox ndigal loolu am na ñu ko bàyyeel ñu nekk ci te julli ñi am nañu ay téeméeri kër te am na ñoo xam ne am nañu téeméeri kër te benn rek lañ dëkke ñu jéemoon a jàppale état ci tabax ay hôpital yooyu te loolu nit ñaa ngi ci waaye nag di ko méngaleeg jullit ñi dajale seeni alal tabax fu ñuy jaamoo yàlla manasik yéen kan moo ne wax hôpital moo gën a doon priorité jaamukaay yàlla te nga gis ko naan bu nit ñi wéru wér nit ñi seenu wér dafa nekk hôpital wala fu mu ne yooyu bàyyi leen ko bàyyi leen jël néegub yàlla di wax ni amul njariñ ndax waa ji àgg na ci wax naan koo xam si ne néegu yàlla waaye ban ko tabaxee ba léegi mos fee ñëw mos fee dikk kenn gisu ko loolu saaga diine la léegi nag ni ñu ibbee nii diine fu jox waa nit ñi ciseau fu neex waaye mu jaar daggte te jullit ñi ndeysaan ñoom tam ñu ci bari ci ñoom ban waree dem gëstu sax xam ak ngëm nan lay mel ak yooyu ndeysaan gëstuwuñ da ngay xëy di gis ay question yu la nit ñi di laaj ci waxi dof yooyu nga xam ne tubaab bi dafa yàq seen bopp nga xam ne dafa am lu ancré wu seen bopp loo xam ne dañoo jàpp ne xel mu gën a jub mii diine doxee am na loolu ku ko jàpp rek jub nga ku jàpp ni yaa gën a jub yonente bi am xel jàpp ni yaa gën a jub yàlla am xel ci aw tëralin yow kuy wër ku jub na ñëw ci yow booy jubante jéemal a jubante tubaab bi ndax bari na lu mu wax moom tubaab loo xam ne jariñal àddina képp la ci xool tubaab du tabax lu kërug alaxira du tabax lu kërug barzax ñoom seen lépp àddina la yam te loolu teewul ñuy def ay njuumte àddina ni ko yàlla bindee nii tubaab bi sax mun ñu koo sob fi mu toll tubaab bi mun ñu fee jële dee munuñu fee jëlee nelaw munuñu fee jële ñàkk munuñu fee jële dëng maanaam ni àddina yi doxee nii loolu damaa bëgg ngeen xam ni àddina kërug yàlla la maanaam yàllaa ko moom bindee ko nii mu ko bindee nii bu nit ñëpp taxawoon ngir soppi paramètre yi àddina fexe léegi ba suba di doon bëccëg di doon suba duñ ko mën buñ bëggoon a yokkal suñu benn borom benn fan mun nu koo yokkal buñ bëggoon a fexe ba lekk jóge fi nit ñi dund ci lu ñuy lekk yooyu yëpp mënuñu ci dara yow jullit nag yàlla moom nga war a ragal teewu la nag nga fàggu ci àddina loo war a fàggu waaye taxaw nag di atte yàlla ak di atte diine ji saa su ne naan lu tax jigéen ñu naan ko ci benn jëkkër rek ngay yem te góor ñu may ko ñeenti soxna Gabriel kan laajoon na ko am naa la ma ko ci waxoon bàyyi leen topp seen xel ci diine ji te dem waxtaane ji leneen ci yi ngeen yeewoo léegi yéen julli ñi itam bàyyi leen ku jug ngeen dikk ko seenum nopp su ko defee ñu leen di laaj question yi ngeen mënta tontu ngeen jàpp ni diine daa desee mat fekk diine mat na suñu borom dafay nekkul siqut ak kenn jéego bu mu siqi ni la lii tax lu mu digle ni la lii tax ma def ko lu mu la sant ne lii tax lu mu la tere ne lii tax
bu la teree bàyyil bu la digalee defal loolu